alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa salatu wa salam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. ñi ngi nekkoon ci wàllu jàng te muy xam-xam jëleen leen ci aliyun radiyallahu taala anhu mu wax ne fa wallahi li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayru min umri naim. Seydina Aliyu ne fexe ba kenn xam maanaam jàngal kenn nit ba mu xam moo gën àdduna ak lu ci biiram. buñ jëloon suuf si yëpp soppi ko wurus wala jamaa montagne yëpp ñu soppi ko or jox la ko nga fexe ba jàngal kenn mu ëpp tiyaabu ci loolu la. kon moo tax jàng kenn xamu nu mu toll ngëneelam waaye jàngal nit ba mu xam itam kenn xamu nu mu toll. moo tax alquran nee na qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. ndax man dama leen laaj ki xam ak ki xamul ndax dañ yem tontu ba mooy déedéet duñu yem. ki jàng ak ku jàngul mënuñoo yem. yow mi xam yoonu Dakar bokkut ak ku ko xamul suñu àndoon man nga jëm Dakar xam ko man ma jëm Dakar te xawma ko dëgg-dëgg man damay laajte ba sonn wala ma réer. kon ki xam ak ki xamul mënuñoo yem hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. ki xam ak ku xamul mënuñoo yem. kon fexe ku bëgg a xam sa diina ñoŋ il faut nga jàng ku bëgg a yegg ci yàlla subhanahu wa taala itam il faut nga jàng alquranul karim. yàlla waxaat ci alquran waaw wa qaala tabaraka wa taala yarfa'u llaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaat. waaw mu ne ñi nga xam ne yàlla dana yëkkati ay nit ci lan ci sababu xam-xam bi leen yàlla defal bu jëm ci alquranul karim. gis nga boo amee xam-xam rawatina xam-xamu quranul karim yàlla daf lay yëkkatil sa daraja ngir lem barke alquranul karim. moo tax mu ne yarfa'u llaahu allazina amanu minkum wallazina uutul ilma darajaat. yàlla dana yëkkati ñi gëm yàlla ay darajaat ci ñi nga xam ne tabaarakallaa xamuñu mooy su fekkee mën nga ànd bokk ak nit ki famille wala sa ngeen bokk benn koñ wala ngeen bokk benn yaruwaay waaye kii dénk ko xam-xamul islaam tabaarakallaa buñ leen gisee ñaar lañ leen xàmmee ndax xam-xam bi ne ci moom te muy alquran bi mooy tax. moo tax am xam-xam dafa nekk loo xam ne dafay dimbali nit ki mbokk yi. moo tax woykat ba ne al ilmu yarfa'u bayta la imaada lahu wal jahlu yahdimu baytul ismi wal sharafi. nee na wala al ilmu xam-xam ñu ne ko mu ne yarfa'u dafay yëgati bayta néeg la imaada. nee na xam-xam dafay yëgati néeg maanaam famille bu si am nit bu si amee xam-xam famille bi day continuer ñëpp xam ko waaw. ab famille bu si kenn amee xam-xam dana mujj famille bi ñëpp xam leen donte da nga sant bu tumuranke waaye du tee boo amee xam-xam famille bi dañ mujj yëkkati ko ñëpp xam leen waaw. kon moo tax xam-xam lu ko waay jëndee rek jar na ko xam-xam lu ko waay jëndee jar na ko. moo tax woykat ba ne al ilmu xam-xam ñu ne mun a yarfa'u bayta la ibaada lahu waaye nag wal jahlu yahdimu baytul izzi wal sharafi. waaye këru itam bu amee xam-xam ñu sàggan di sàggan ba kenn amatu fa xam-xam day mujj kenn dootu leen xam waaw. ne da nga gis famille boo xam ne dañ leen nawoon lool ci xam-xam fonk leen lool ci xam-xam ku leen gis siggi leen ku leen gis jox leen ñaari loxo màggal leen ngir leen xam-xam ñu sàgganee xam-xam ba mujjee xam-xam réer ci ñoom kenn jàngatu si ñu topp àdduna topp bëgg-bëgg àdduna ba kenn jàngu ci xam-xam ñu mujj famille bi day mujj dem ba réer kenn dootu leen xam. wat ne xam-xam réer dafay sànq néeg boo xam ne néegu teraanga la kon moo tax xam-xam dafa am solo. woykat boo waxaan al ilmu yarfa'u aqwaman bila nasabin fa kayfa ma kaana bi zi izzi wa nasabin. woykat ba nee na xam-xam dafay yëgati nit te askan du tax. bari nañu am xam-xam seen tur siw ci àdduna bi bokkuñ ci famille bu ñëpp xam waaye lu leen ko mooy xam-xam ba ñëpp xam leen ci àdduna. xam-xam moo leen may loolu ba ñëpp xam leen ci àdduna moo tax xam-xam dafa yëgati nit moo tax xam-xam kenn waru koo sàgganee. xam-xam kenn waru koo sàggane fa tabaarakallaa ndax boo ko sàgganee rek da nga perte loo xam ne mënatu koo dabaatal. kon mbokk yi xam-xam dafa am solo waaye nag xam-xam boobu lu mu am solo tabaarakallaa bi ci gën mooy jàng alquraanul karim
xam-xam yépp bi ci jiitu mooy gën see tëdd mooy xam-xamu islaam te mooy xam-xamul quraanul karim moo tax waykat ba nee na afdalu ma yudla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fi almaalu almaalu waykat ba nee na afdalu ma yudla li gën nit di ko jàng wa ma yuqaalu lu gën nit di ko wax lu gën nit di ko yëgati àllam di ci def ñu ne ko mooy lan mooy jàng alquran nee na booy dépassé sa alal fexe nga dépassé ko ci jàngkat alquranul karim fexe booy dimbale nga gën a dimbale jàngkat alquran karim soo ko defee tabaarakallaa yàlla dina la fay moo tax afdalu ma yudla lu gën nit di ko jàng muy alquran afdalu ma yuqaal lu gën nit di ko wax muy alquran wa xayru ma yunfaqu lu gën nit di ko dépassé fii almaalu mooy qiraatul quran ñu ne ko lu tax mu ne borom alquran laysa yura ala al ardi ka mislihi ndax ñoom 70,000 yasfaina min ahlihi maanaam borom xam-xamu quranul karim yowmal qiyam yàlla da koy may ndigal moromu juróom-ñaar fukki junne nit ci famem juróom-ñaar fukki junne nit ku yàlla dénk xam-xamu sharia da nga koy jëfandikoo bu ëllëgee sa famille da nga ci ràmm juróom-ñaar fukki junne nit mbokk yi loolu kan moo ko am kenn amu ko juróom-ñaar fukki junne nit ci sa wàllu bàyyi xanaa boo koy génnee mu jeex daraja jooju ki jàng xam-xam alquran ba xam ko ba di ko jëfee bu ëllëgee yàlla dana ko may grade boobu waaw moo tax ma ne laysa yura doo gis mukk xalal ardi ci kaw suuf ka mislihi ku mel ni xam-xamu quranul karim ki jàng xam-xamu quranul karim ba di ko jëfee bu yowmal qiyaamee 70,000 juróom-ñaar fukki junne yasfaina min ahli dina ko ramm ci famem ki yore xam-xamu alquran ba di ko jëfee bu yowmal qiyaamee wala yuhasabu kenn du ko réglé wala yusaalu kenn du ko laaj ci bàmmeel loolu ahlu riwaayati jamian borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci waaye mbokk yi su fekkee grade bii la yàlla may kii jàng alquran ba di ko jàngale su fekkee grade bii la yàlla may ku jàng alquranul karim lan moo tee ñu rey suñu bopp ba jàngal alquran jàngal suñu njaboot alquran léegi koo gis rek mu ngi jël ay doomam dugal ko ci nasaraan si da ngay jàng ba am maîtrise nga ñëw ndeysaan dem journalier da ngay jàng ba am bac jàng ba am thèse am lépp doctorat wëlbatiku dem di journalier waaw te itam boo ko waxoon nag jàngal ma Fatiha boo ko bindoon xamu ko waaye jàng na ba nekk doctorat de jàng na ba nekk am maîtrise de jàng na ba am licence de waaye tabaarakallaa mu amul métier amul benn xaalis moo tax Baay Ñas nee na jàng nasaraan métier rek la soo si amul xaalis perte lay doon kon li gën nag nit di ko jàng mooy alquranul karim waaye jàng alquran soo ko xasee jàng moom doo perte adduna doo perte àllaaxira te mbokk yi su fekkee ne da ngeen jàpp ne jàng tubaab rek mooy tax am xaalis loolu njuumte la boo demee Sandaga li fa ëpp ay taalibi leen kenn jàngu ci nasaraan kenn toogu ci ban su ngeen demee port ñu fa nekk li gën a bari tooguñ ci ban école ñëpp ay taalibi la nekkoon ci mbedd yi di yalwaan waaw te seen pot di yalwaan génn ci daara ja seen coono biñ coonoon ci daara ja yàlla dimbali leen parce que boobaa buñ duggee ci daara rek yàlla def leen defal ubbeef ki jaar ci formation daara ba génn ci formation daara da nga xam ni ñuy gérer xaalis da nga xam ne yàq baaxoo da ngay économique te itam boo duggee ci dara da nga ci am réussir loolu la ko may na tabaarakallaa mooy jàng xam alquran waaye ku jàng ci école nag moom ñu lay naxee rek ngay jàng nooy dóoree bopp rek nooy naxee gars yi fa tabaarakallaa nooy tegee diil waaw boo du ay diil rek ngay teg waaw moo tax tabaarakallaa moo tax réew mi ay diil rek nga fi nekk waaw ay diil képp a nekk ci réew mi waaw diw day ñëw diil ci ay signature ba gañe ci ay milliards yu bari fa tabaarakallaa kon moo tax li gën nit ko di ko jàng mooy alquranu karim alquran daal mbokk yi mooy lépp loo xam ne fa tabaarakallaa mooy jàllale nit ki adduna ak àllaaxira moo tax waykat ba wax ko ne
yaa man yuridu alqurba min almawla yow mi nga xam ne bëgg ngaa jege sa borom fal yaqru quran la yunsa fexeel nga jàng alquran te bu ko fàtte. allahu akbar. ku bëgg a jege sa borom yaa man yuridu alqurba min almawla yow mi bëgg a jege sa borom ñu ne ko mun na fal yaqru quran fexeel nga jàng alquran. kon ku bëgg a jege yàlla fexeel tabaarakallaahu nga jàng alquran. boo jàngee alquran jege yàlla booy jàng alquran bëgg yàlla boo jàngi alquran yàlla bëgg la waaye boo jàngul alquran bëggloo alquran da ngay sori yàlla te ku sori yàlla fan nga jëm kenn xamul fi nga jëm. kon bu ko defee daal weeru koor li ci gën mooy nit ki di jàng alquran dana ko amal solo bu baax a baax kon bu ko defee mbokk ñi teg foofu suñu baar incha allah ñu ñaan yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu naja dafa ñu sutura ñaan yàlla barkeel jataay yu barkeel lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.